li ci gën a fees. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar. Kiné Gaye mi ñu faat fële ci Pikine mu nekk jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la Sénégal yëpp di ko naqarlu mu nekk loo xam ne nag yàgg na ci Sénégal. Kiné Gaye nag dañu ko fekk ci place bi muy liggéeyee daal koy faat bu ñaaw bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko te police Sénégal def ci enquête bu rëy lool ba ñu njort ne Kiné Gaye ko faat ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu doon liggéeyee ndax waa ji nga xam ne dañoo njort ne moo rey Kiné Gaye chaque semaine da daan ñëw di jël xaalis bi di ko weesa ji te Kiné Gaye da daan seetu ne xaalis bi da daan manqué 500 000 francs bu ñu ko demee bay wees rek dañuy gis ne day manqué 500 000 francs loolu nag police daal ci sukkandiku ba tax moo jàpp waa ji bi ñu ko tegee loxo nag fekk nañ ci moom ne dañoo gis ne yaram bi nañ koo dagg dañ koo xusi ba mu def ay deretal loolu nag gën na koo dugal ba tax ñu daal koy téye ndax dañoo jàpp ne dafa ñëwoon di jàppante ak Kiné Gaye ba Kiné Gaye doon def lu mu man ngir bañ ñu faagaagal ko enquête bi nag mi ngi wéy police Sénégal def ci liggéey bu am solo lii nag du lu bees ci Sénégal yàgg naa am ci Sénégal lii nag dañ koy war a taxaw ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa ñaaw jàpp nit di rey comme ku yer say xar lii nag dafa ñaaw lool ci réewum Sénégal waaye nag Sénégal dañoo baaxu moom bi scandale amee ku nekk gën di wax def sa vidéo waaye nag bu jàllee jàll na seetlu nañ ay rey yu bëri yi fa amoon ci jamono ju yàgg ci kenn waxu ci ba tey instant bi ci li ñu war a def ci loolu man cee teg ay daan yu métti di wax ne ku rey ñu rey la baa ñu def peine mort bu ko defee nag rey gi dina wàññeeku fii ci Sénégal kon mbokk yi lii moo gën a fas ci xibaar yi jox leen dig daje beneen incha allah.